salaamaaleykum wa rahmatulah tey la leen indiloon noo leen di nëbbee seen dossier da ngay dem file manager mooy gestionnaire de fichier nga dugg boo duggee nga dem all file internal storage boo duggee foofu nag par exemple nga xool dossier boo xam te ne nga bëgg a nëbbu xam nga dem lu mel ne wala par exemple doon laaj nga bëgg a nëbbu dossier bii boo ko bëggee nëbbu ni ngay def mooy da ngay def option nga daal di def rename maanaam renommé boo ko bësee nga ñëw ba ci fu njëkk fa njëkk fi nga def fi point yaa ngi gis will hidden mooy dana caché wu dana nëbbu nga daal def ok yaa ngi gis boo defee ok boo ko defee bu la neexee nga dindiwaat point bi daal di def ok mu ñëwaat asalaamaaleykum wa rahmatulah